sama gars yéen laay waxal Aliou Cissé El Tactico déglu ma fii Équateur-tien yi duñu ay tubaab duñu ay naar ay nit ñu ñuul kukku lañu dañoo wow comme ñànkatan ak diwtiir la ñuy lekk comme ñun xam ngeen lu ma leen waxul nag ñi dañoo dëkkul Afrique rek mais c'est des Africains dañuy lekk cere mbuum di lekk mbaxalu Saalum. Balón raso en la frontal, peligro para el golpeo lateral de la red. gars yi yéen a dégg na match bi de mais dugal leen bopp Gana Gueye yaag Boulaye Dia li ñu raté ay balle de but la de bu leen ma tooñ waay. Para el cuadro sudamericano, pelota dividida, ese cruce, el penalty am na. de hincapié, penalti. Ismaïla Sarr moo koy dóor. Ismaïla Sarr con la diestra. dugg na booy yaa mën a dóor penalty. Ay booy yaa mën a ñaax waay. Un rebote ha venido hincapié intentando ambas cartas. arbitre sifflé na mi-temps. gars yi deuxième mi-temps la de na gën a saf wan leen ne yéen a leen gën a wow. très bien Gana Gueye waaw na gën a saf yaa ko gën a dëgër de wan ko ni yow ay doodaa bëlët ngay lekk ak ay suluxu. waaye dina dugg kay deuxième mi-temps fu ma leen fi dara. En ambos lados, balón que vuela hacia el primer palo, peligro, pelota suelta, Dugg na Koulibaly a Barraca. Koulibaly cokataan na Kaali Koulibaly cokataan na Kaali Sénégalais yee 2 Équateur-tien 1 gars yi la meilleure façon de défendre c'est d'attaquer. El golpeo después de ese match giro bi jeex na de funambulista con Sénégal nokk na Équateur que acabó el le primero Sénégal sobre premier para pays africain qualifié con à huitième de finale. Le ha hecho Aliou Cissé El Tactico xëy tàggal leen joueur suppu kanja bu am yoxos ak paañ. suppu kanja bu am yoxos ak paañ. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dal foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.